leen nekk mukk sur la défensive. soyez proactif. lii day ko xalaat tout le temps neen sama mag ja newoon na ma communication il faut être à l'offensive. communication comme match de football la booy défendre lu yàgg yow sax yaay dugal sa camp gis nga Amadou bi mu ko yóbboo ci campam du fay football moom moo mujj dugal ci kawam. Naby Vision. parce que loolu li ma ko may mooy expérience su débat. gis nga ni mu ñëwee ak ñun niñ ko ubbile woon pour rafetal su ma ëppaloon wala ma mer rek mu dugal ma ci détail. léegi nag gis nga ces histoires de BFM la ñoom egsi nañ ci plateau bi wax ko benn yoon si film moom réglé naa ko suba bu benn booy bu daw ñëwoon wax ko dama koy ree yàlla gars yi ñaan Badara dafa am auteur parce que duñu ma dicté ñoom li may wax jamais fexeel tout le temps ñun ñooy dicté fi communication bi di egg Ousmane Sonko seetlu leen ko dafa génn keroog mu ni je vais parler de manière plus régulière dinaa bëri waat lu may génn di wax ak askan bi xamalu tax communication bi rakk da ngeen koo gagné yéen suñu rakk yi nekk ci réseau bi booy xool réseau bi xam ni mais Pastef ku ko tuddaan doo fi jar dara mais léegi nit ñi ñëpp a ñemee Pastef ñëpp. amoon na ay jamono di kenn ka ñeme woon leen a tudd mais nag kenn ka yoon bi nga nekk bul ko wàcc maanaam ajjuma ba ajjuma parce que nit ki moom wax su bëree rek asaka génn nit ñi ka dañuy yàkkamti ajjuma ñëw ka jàkkaarloo émission bi même boo tukkee sax gars yi kat dañuy tayal pour seetaan émission bi voilà man bu ma tukkee ajuma ba ajuma daal doy na sëkk yàlla xam na ni rek ajuma ba ajuma sax xoolal nit ñi ma bëgg rek laa ciy sóor mais des fois day sax bari ci man xam nga man sama doom yàlla dafa dogal mu nekk Europe donc man damay bëri lu may voyager loo xam ne sama njaboot dafa nekk mais xam naa fi ñu toll ci combat bi mënuñu bàyyi affaire yi mu wéet. waaw yéen a ko déggandoo sama gars yi voilà dégg nga de te lii lépp leader Pastef ñoo ko indi dem ba commencé décourager loo booy yi dem ba booy dégg nga lépp mu ni Pastef bu njëkk kenn ñemewu ko attaqué ndax boo ko attaqué booy réseaux sociaux yi léegi ana booy réseaux sociaux yi moo tax démb Ousmane Sonko wax na leen ko télévision falu leen plateau falu leen réseaux sociaux yi moo leen fal. Naby Vision lépp loo leen doon moo leen ko def kon delluwaat leen seen baax ci réseaux sociaux yi yéen ñi yàlla jox ndombal tànk ngeen respecté waa réseaux sociaux jox leen lu ñu moom jox leen cër seen DG seen communication yi ngeen dugal ci waa réseaux sociaux ñuy am ci lu ñu jàpp am lu ñuy mos mën a taxaw ànd ak en face détermination jàkkaarloog régime bi mën koo défendre waaw doon ko def de da ngeen di jël waa réseaux sociaux di leen ñàkkal fayda ak di leen néewal amoo leen lu yéen yéenee 10 000 ak 15 000 ak 20 000 au lieu que ngeen embauché leen dugal leen seen communication non jamais ko DG boo ci dem ka gérer communication bu doo ko sax bokkul sax Pastef barke Serigne Touba ñu ci bëri ci ñoom billahi wallahi taala ñi gérer woon seen communication démb ak barke ba ngeen doonul dara. saa waay doon nañ ko mandat dépôt léegi nañ ci teg paquetage bu wow koŋ 6 mois bu wow koŋ bu génnee dina nekk nit soxoruñu de mais am na fi mbir yi di toll na yet bi dal. ndax gars yi nekk nit kon yi foogoon nañ ni li ñu nekk def nii c'est normal premier ministre du Sénégal jàpp ko di xas di ko teg lu nekk foog na c'est normal loolu mën na continuer quoi te bu ñu leen bàyyi dañuy continuer amuñu xel dafa war a jeex dafa war a dàkk ne jeex takk opposition bii di daw si ginnaaw ba dara ga ñoom ki leen gën a ñàkk fayda gisuma ko président Sonko bi muy opposé wu gars yi ñu doon daw si ginnaawam mais léegi opposant bii daw si ginnaaw chroniqueur yéen a ñàkk fayda te yéenay xëccoo ni chef de l'opposition de chef de l'opposition yéen a koy xëccoo yéen a ñàkk fayda tas leen seen parti yi waaye te dem naafila ji ba dara ga jóge bi ñu koy njëkk déglu bi ñu ko laajee li muy liggéey dafa ni woon administrateur de société la léegi policiers yi dañ koy laaj société yooyu ngay gérer ni ñu tudd
mu ne di wax dara ñu ne ko société yooyu lan mooy seen liggéey mu ne du tontu société yooyu ñaata employé la am mu ne du tontu société yooyu ndax ñu ngi fay impôt mu ne du tontu ndaxte moom bu ñu koy convoqué nee na convoqué wuñu ko ndax loolu di nga tontu de di nga tontu yaa tooñ sa bopp lii yëpp boo rasé woon lay miir ne pat wala nga toog ci plateau di wax loo xam loo maîtriser du la ci fekk. Naby Vision. mais di toog ci plateau di rëy lamiñ li ngay wax xamoo ci dara di tuumal ay kilifa foog ni duñ ci génn wax nañu leen du benn yoon du ñaari yoon Sonko ko songu sànq ba léegi gëmoo leen ko loolu ba léegi mënoo feex ba dugg seen yuur yi te chaque jour ngeen gis ay preuve képp ku mësa song président Sonko gis nga ko mësuñu am ndam tàmbalee ku ci gën a tuuti ba ci Macky Sall kenn mësul am ndam ci kanamu président Sonko ba léegi mënoo leen gëm loolu ah dem leen continuer leen di ko attaquer rek si yéen lay métti mais du métti ci moom si yéen lay métti. ma ne ko ci sacrifice nañ doomu jàmbur de wallahi APR ak ñoo mën a gunge comme ñuy gunge néew rek buñ la yóbboo ban denc la fàtte nañ la xoolal jamono ji waxatuñu sax lu jëm ci Badara Gadiaga waxatuñ ci ñu ngi ci problème mu Diomaye Sonko ak patriote yi loo xam ne problème mu famille dañ koy lijjanti après jàll ci leneen fàtte nañ ko Gadiaga dem na instruction danañ gëj a am vendredi yoo xam ne wax dëgg fa yàlla vendredi na mu sellee lu jëm ci wàllu perversion saagu moom alhamdulilah tey premier vendredi sans insulte après fàtte nañ ko sacrifié nañ ko bu yàgg gunge nañ ko pare nañ ci dootuñ ci waxati ana Gadiaga Sonko du duus ana ñu la waroon kan nga di gis mu taal pono ñu lay fay ngay rajji di kii ana say nit an sa mbooloo anañu boo wi salaamaaleykum waa ma ne ngeen baal ma nag ngeen baal ma woyal Alioune Badara mi Badou dem na Alioune Badara dem na Badou dem na Alioune Badara dem na Badara dem na waaye Youssou la ko wayoon sapatro ko wayoon woy bu jigéen nag nee naa la ku mu àndal bu la woyee way bi lu mu doy jeke boo moytu boo faatul kaso nga jëm wala nga yàq dootoo am dara kooku la ñuy wax plateau bi ngeen toog sama gars yi Badara Gadiaga mujj nañ koo def mandat dépôt exclusion lañ ko yóbbu Badara Gadiaga ay dossier ñoo ko fa fekk yu gën a garaaw ba ngay toog di wax rek waaye boo demee intéressé la Naby Vision. ba laaj la BFM beeg fu mu jugee ak ñooñu ak ñett des te dégg naa dafa yor benn société bi ñu ngi ko ciy laaj ci société bi Badara Gadiaga naan patt la def waxul ñu koy laaj lu tax ngay wax ci Ousmane Sonko mu naan waxuma Ousmane Sonko premier ministre ay yéen ndekete waa cybercriminalité nii ngeen nag yàlla na ma yàlla musal ci yéen yàlla bu ma déggoog yéen yàlla bu ma gisanteeg yéen yàlla bu ma am seen numéro téléphone yàlla boo leen am sama numéro téléphone barki alxuraanu karim yéen a mën ci borom làmmañ bu rëy barki Sëriñ Tuuba Badara Gadiaga ba mu ko defee yóbbu nañ ko léegi nag lu tax nag ma wax leen ne Malick Thiandoum bii ma fi teg nii mën a duul mën a fen toog ci plateau bu ndax Ousmane Sonko démb daa ñeex seen bay barke alxuraanu karim da leen na dëbb ba ngeen mokk bu mbax ba pare ëlbal ndayi seen li ngeen war a waxtaanee fii moom réew mi lu mu neex loolu moo fi am ku mu bëgg nga wax ku mu bëggul nga wax doo fi wax ndax waroon ngeen a programme ne seen daf ngeen doon seen li ko dal lépp kon ci xëy juróomi fan di ci wax déedéet ngeen ñun tëj ndayi seen làmmañ wax ci Ousmane Sonko moom ngeen xëy daa bon daa soxor Ousmane Sonko ñi ko tufli daa tooy moo yéen foo leen nekkoon ba ko 50 xawma lan di woote muy jël nguur gi di ko teg ci loxoy Diomaye foo leen nekkoon pourtant boobu ba tey yéen a ngi wax de daa tax ngeen am saram ndayam yow Malick Thiandoum yow waxta laa warut yow toogal léegi say taatu neen génn patriote yi xale yii yow war ngaa wax kenn vaar sama gars yi du leen génne benn vaar ma kii nii am na lu mu fi duuloon de ñu tegaat ko am na dañ leen di ñuus dañ leen di nokk combat bi jugaat nañu taxaw nañu ku fi tudd président Ousmane Sonko dinañ la teg fi tuccar la ba nga nooy nepp foofu lañ tollu di dañoo tegoon léegi ji waaye jëlaat nañ ko de imbécile
sa bopp bi di mel ni konkoron li ngay dëj tilim xasaw ñàkk jom sa morom yi nga àndaloon ba tey ba ñuy gone ñi ubbi nañu télé ñi ñu ngi nekk ay propriétaire xaw ma nan ak nan yow nga nekk fi rek di wax loo wax du dëgg da ngay duul dara tekkiwu leen ko ndax dañ leen doon leel ngooñ lañ leen doon jox xel rëbi na di leen ko jox c'est fini gasta abasa jeex na làmmañ rek moo leen dese da ngeen wax